woo naa ci ñëpp bàyyiwuma kenn bis boobu rek lan am tey ak ëllëg yéen ci doole rek ngeen santale ma yàlla mi nga xam ne moo ma tànn ba indi ma fii ma nekkal fi ma nekk jëwriñ Sëñ Tuubaa fii ci kaw suuf loolu rek laa ci doole ngeen santale ma sunu borom ma itam maa ngi sant sama bokk yépp ñi nga xam ne ñu laa bokkal Sëriñ Tuubaa muy kilifa yi nga xam ne ñu laa bokkal Sëriñ Tuubaa tax benn fa sunu borom andee teg ma fi ñoom ñëpp ñu nangul ma lépp lu ma nekk rek jàppale nañ ma ca lépp loo xam ne dugg na seen nopp rek jëfal nañ ko na ma ko bëgg jàppale ko jàpp bu leer ak Cheikh si nga xam ne ñoom itam moo leen sant bu baax di leen gërëm ak taalibe yëpp ak murid yëpp te xam ne seen jëf suñu borom nangu na ko ak ki tax ngeen di ko jëf nangu na ko kon nag lu mu nangu suñu borom nangu ko suñu borom nangu mu nangu ko kon nag sant nañ leen bu baax sant nañ ci dafay diine yi nga xam ne ñu nit ndax li ma leen waxoon lépp def nañ ko ndax la ma leen woon leen ñëpp nekk benn ndax yàlla ji benn la waxtu yi juróom benn la weeru koor yi benn la kon nag foofu amul xàjjali ko la ma ko waxoon ca bis la ma ko waxoon ca kori ga rek moom laa fàttali rek bëggatuma dégg kenn tekki benn kilifa loo xam ne ni di ko jóyee loolu bëggatuma ko dégg na nga koy yeesal ci li ñu yeesal maa ngi leen di sant itam ci nangu gi ngeen ma ko nangul ndax fu ma toll rek sant yaa ngi dikk te loolu lépp ci yéen la rek ndax nit mënut a maye lu mu amut te li ngeen am lépp may ngeen ma ko kon nag sant naa leen bu baax gërëm naa leen bu baax ñoo ngi ñaan sunu borom itam yàlla dëgëral ko seytaane bañ cee dugg seytaane am ci gent noonu ko Seex Saaliwu digle woon itam ba tey ñoo ngi koy yeesal rek kenn ku nekk na jàng ñetti kaamil yooyu ko mënta jàng ñu jàngal ko wanaa ci ñëpp nag bàyyiwuma kenn ndax Sëñ Tuubaa ba muy dem ñëpp la demaloon bu mu fa jëlee rek bëgg ko ñetti ko mënta jàng ñu jàngal ko bàyyiwuma kenn